وفي الصحيحين لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا عليه ولو يعلمون ما في التهجير لاستبقوا إليه ولو يعلمون ما في العتمة والصبح لأتوهما ولو حبوا. حديث بوبو ñew na ci sahihul bukhari ñu ci sahihul muslim yonent bi ne nit ñi buñ xamoon li nekk ci noddu ci tuyaaba ngëneel ak bokku ci sàppi su njëkk sa ca bañuy julli nit ñi buñ xamoon yooyu yaar liñ am ci ngëneel kon xeyna dañu ko xëccoo kenn ku ne may noddu ba fi ma fi taxaw ci sàppi su njëkk si bam jaral leen ñu tegoo ko ay bant mu ne it teela dem ca julli ga buñ xamoon li nga xam ne moom la am ci ngëneel faaw rek kenn ku nekk di ci jéema njëkk sa moroom ndax ëppale ko ngëneel mu ne itam julli gee ak julli suba buñ xamoon liñ am ci ngëneel kenn ku ne dana ca jéema dem doonte sax day raam mbaa day dat ngu wa fil hadisi law ya'lamu doonte dana xam al mutaxallifu aji rosaanu aji des gannaaw aji bañ a dikk anil jamaati walis mbooloo ma la nga xam ne lil maashi ñeel na aji dox ja ilayha jëm ca mbooloo ma la ataaha kon mu dikkal mbooloo ma walaw habwan ak doonte ci raam la xalaa yadayhi ci yaari loxoom wari jilay ak ñaari tànkam benn addis ne kii bañ a dem ci julli mbooloo ga day su xamoon ka cay dem la muy am ci ngëneel kon moom mii faaw rek mu jéem a dem doonte sax day raam dana jéem a dem wa fil hadisi man salla ku julli lillahi ñeel yàlla arba'ina ñeen fukk yow man ci ay fan fii jamaatin ci am mbooloo yudriku dana jot at takbirata kabar ba al ula bu jëkk kutibat kon bindeef la ñeel ko bara'ataani yaari set bara'atun set minan naari ci sawara wa bara'atun aku set minan nifaaq ci nafiq beneen addis ne ku fexe ba di jullee ci booloo lu mat ñeen fukki fan yoo xam ne julli gu ne da ngay fekk kabar armal ba da ngay fekk kabar ba ci jëkk yàlla bindal la set ci sawara ak set ci nafiq xikaayatun li ab nettali la yuxkaa def nettali ne anna rajulan naka waaye ahma ji aji gumba kaana nekkoon na muulaan di ko ñu xiirtal di ko ñu soppaloo bi salaatil jamaahati julli mbooloo ma fa yatiihaatem koy dikkal min xayri qaa'idin julul aji wommat yaquuduhoo jëj dana ko wommat fa waqaxa mu daanu yow man ci ab bis fi tariixi ca yoon wa fa shujjati xaañeef ra'suhoo boppam fa xumilate yóbboof ko ilaa daarihi ba ci këram fa qaalat te wax la ñel ko zawjatuhu soxnaam yaa haasa yow kii inna salaatal jamaahati naka julli mbooloo xayru waajibatin du aji war xaleyka ci yow wa anta te mbir moom yow xalaa tilkal xaalati yaa ngi nekk ci moomee mbir fa qaala mu wax la ñel ko in kaana ndem nekk na moom yàlla taxalaa kawe na axasa di jël nuura basari leeruk sama bi gis faqad abqaa desal na xale ci man nuura qalbi leeruk sama xol fala an qatihu kon duma dog may kon duma bàyyi anil jamaahati walis mbooloo ma fa naamate mu nelaw tilkal laylata googi guddi faraate mu gis annabiya yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi manaamihi ci nelawam fa qaalte mu wax la ñel ko lima tashajarta ana lu tax nga doon soowoog maxa zawjatika ànd ak sa soxna soowoog moom maanaam mooy lam doon waxanteeg moom rek fa qaala mu wax la ñel ko min ajli tibaaxi sunnatika ngir
topp sa sunna ya rasulallah fa masaxa teraay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi yadihi ci loxom ba alkarimati bay aji tedd ala xaynay ci ñaari bëtam fa hada te mu dellu basiran di aji gis mbir muy aji gis bi barakati nabi ci barki yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wattibaahi sunnati ak topp sunnaam sa mu ne li ab net li la bu yéeme dafa am genn gumba goo xam ne yàlla da koo bëggloo woon jullit mbooloo mu daan jéem a dem ca jullit mbooloo ma te kenn du ko mat benn bis nag mu daanu ci yoon wa ba gaañ ci bopp ba xaañu di yenu ko andi ci kër ga soxnaam di ko yedd naa ko yow day jullit mbooloo gi xam nga ne nii nga mel warul ci yow nag yaa toggoo coono bi ba lii dal la ci mu ne ko yàlla day bi mu jëlee sama leeru bët maanaam bi ma gumbaalee ci saaxir samay bët gisatut teewul bàyyee na ma sama leeru xol loolu nag moo tax faaw rek muy jéem a dem ci jullit mbooloo ma guddi googee nag mu gént moom gumba gi gis yonante mu ne ko waaw loo doon soow ak sa soxna soosee ne ko soxna si damaa bëgg a bàyyiloo jullit mbooloo te man nag mu bëgg a topp sa sunna fexe bay jullee ca mbooloo ma yonante bi jël loxoom bu tedd ba raay ca bëti gumba gi daldi tàmbalee gis mel ne ku gumbawutoon te lépp kon mi ngi ko am ci barki yonante bi rek ak xir ci topp sunnaam wa kaana nekkoon hada cheikhu bi li sëriñ xafidahu yàlla na ko doole wattu allahu yàlla yuhibbu di sopp maa lépp loo xam ne yuhinu dana dimbalee alal ibadati ci jaamu yàlla kalmaa indi ki ndox wa awaanihi ak ay dabam wa sukkanaa ak dëkkuwaay wal aqlaami ak ay xalima wal midaadi ak daa wal masaabihi ak ay làmp wal kaaxadi ak kayit ba ay tuxoo gisoon naa ko yow man ci ab bis bii xa di jaayeef fil kaaxadi ci kayit bi amrihi ci ndigalam arbaxat ashara fukk ak ñeent uqiyatan ci ay uqiya mu ne sëñ Tuubaa mii day yal na ko fi yàlla dolli yàggal ndax daa fekk boobu sëñ bi nekk fi mu ne sëñ bii day naka jekk rek yàllaa ko bëggloo lépp lu koy dimbale ci lu baax li muy def ci xeeti jaamu yàlla mel ndox mi mënta ñàkk ak dabe ñi def ndox ak rabe ñi nekk muy xeet dëkkuwaay man faa jaamu yàlla ak lu mel ne xalima ak daa ak lu mel ne kayit ak lépp lu ñuy binde ak xeet làmp yi leeral yépp nee na yàllaa ko soppaloo woon rek mu xër ca lool baatub alkaaxadu wala alkaaxidu mooy alxirtaas kayit baat boobu dañ ko arabal waaye làmmiñ waa faris la mu ne gis naa benn bis kayit rek ñu jënd ca lu bare bari fay ca fukki ogiya ak ñeent ogiya nag seen xaalis la ñoom naari gànnaar yi daañu wax itam ne oqiya mooy ñeent fukki dërëm waaye daal li mu bëgg a wax rek mooy gis na benn bis kayit gi ñuy bind rek sëñ bi jënd ca lu bare bari fay ca njëggu bare bari wa kaana nekkoon na xafidahu yàlla na ko doole wattu allahu yàlla kasiran lu bare bari maa lu jéggi dayo ci bari yafirru di daw ilal xalawaati jëm ca barab yu wéet ya muy àll ya wa yuhibbu te muy sopp as sukkanaa dëkk ga fiihaa ca ñoom xattan kashafat ba muriku la ñeel ko al asraaru secret ya wata jallat te feeñ la ñeel ko al anwaaru leer ya wa yuhibbu te muy sopp as-salaatu julli fil falaati ci àll ba imtisaal ngir topp di xawlihi ñeel wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu rajuli julli waay fil falaati ci àll ba tudaxafu def na ko ful xalaa salaatihi ca
julleem nga fil jamaahati ci mbooloo. mu ne sëñ bi yàlla ko fi yàlla doolee bàyyi mu gën fi yàgg yàgg dafa bëggan lool dem ci àll ba di wéet ak boroomam ba yàlla nag wan ko xeeti secret yi jox ko xeeti leer yi nga xam ne doon na ko ngéejoo. naka jekk dafa daan taamu lool jullee ci àll yooyu nga xam ne néewaani ab jaam taxaw fa di jaamu yàlla ak topp rek li yonent bi ne woon kenn rek bu jullee ci àll dañ koy fulal julleem googee ba mu ëpp bu ko jullee woon ci mbooloo. wa fil hadiisi maa min habdin amul benn jaam yaquumu boobu dana taxaw bi falaatin ci àll minal ardi ci suuf yuridu di namm asalaatu julli illaa tazahrafat ndare bu waajee bu rafet loo la ñeel ko al ardu suuf sa. li addis ba ne ab jaam bu nekkee ci àll jóg nag taxaw di waaji julli suuf soosee muy àll boobee day xam ne moom mi ab jaam la bi bëgg a julli moom suuf sa mu daldi waajtaay wu rafet ngir teeru ko mook julleem googee. wa fihi aydan yaajabu dana yéemu rabbuka sa boroom min raahi ganamin ci aji sàmm gàtt ay fi ra'si shadiyatin ci catul doj yu addinu kum dana noddu wa yusalli te muy julli fa yaqul tey wax allahu yàlla azza wa jalla unzuru xool leen ilaa habdi jëm ci sama jaam bi haada bii yu addinu mi ngi noddu wa yusalli te muy julli wa yaxaafu te muy ragal min nii ci man qad xawartu jéggal naa li habdi ñeel sama jaam bi wa adxaltuhu te ma dugal ko aljannata. wa shadiyatu rasul jabal mooy catul doj. ba tey mu ne ñëw na ci hadiis yonent bi ne sunu boroom day bu gisee kuy sàmm ay gàtt ca cati doj ya muy barab yu làqu waxtu julli jot mu daldi nodd julli sunu boroom day mel ne ku yéem la mu def réel ko lool bay wax ne xool leen sama jaam bi rek fii mu nekk moom dong ni mu fi wéete ak ni mu ruqee muy nodd ko julli sama jaam bi day jéggal naa ko tàbbal ko àjjana jéggal naa ko te danaa ko tàbbal àjjana. walillahi kawtéef yàlla darul qaa'ili jooxuk aji wax ja wa munfaridun te aji wéetoo la billaahi ak yàlla haama gëlëm na bi xubbihi ci soppam fa laysa lahu di ko ñeel un suñ wéttaliku bi shay'in ci dara si war rabbi ndara buur ba tafarrada wéet na fi duniyaa ci àdduna li taaxati rabbihi ngir topp boroomam fa awrasahoo te mu donnal ko xilmal kitaabi xam-xamu alquran bila raybin ci lu amul benn sikki sàkka wa aasara te mu tànn xubballaahi sopp yàlla fan kashafat te muriku lahoo ñel ko xajaibu asraarin kiimtaani ay secret sawaaban mbir mi ab yool xalal xubbi ca cofeel ga. bayit yi juróom la yett yee nekk noonu dañoo gisul nag la ko jiitu ba xam daa am jëmm ju taxoon kii wax di waxam déet waaye dane kii daal dafa bëgg yàlla ba moomatul boppam fu mu toll ma ngay wéet ak yàlla du wéttalikoo lu may yàlla àdduna jëpp topp yàlla rek la ci bëgg tax yàlla jox ko ndonal xam-xamu alquran mu bëgg yàlla ba gisul leneen bëggul leneen yàlla muril ko kiimtaani secret yi ndax faye ko ci
noonu mu ko soppe faman kaana ku nekk saadiqan di aji dëggal fii daawal mahabbati ci woote cofeel ga tajallat muriku la hoo ñeel ko al anwaaru leer ya min xëyri ma xujibin ci ludul ay kiiraay fayartaahu te muy sigire fii rawdil maarifi ci dëri xam-xam ya daa iman faw wa laddatuha te seen bànneex ashha mooy gën a foytu mooy gën a neex minal akli ci lekk wa shurbi ak naan mu ne ku wax ne bëgg na yàlla te yàlla wër ne loolee mu wax dëgg la ci moom yàlla da koy wan ay leer yoo xam ne day jàkkaarloo lépp dara du ko làqati su ko defee nag muy wëreelu ci ay bëri xeeti xam-xam yu yéemoo yéemu te bànneex ma muy am ci wëreelu ci bëri xam-xam yooyee mooy dàq xeetu lekk ak xeetu naan day mujj rek lekk ak naan du neexati ci moom la muy am ci bànneex ci xam yàlla ak bànneexu ci ay leeram moo koy dàqal luy nuru lekk ak naan wa kaana nekkoon na xafisahu yàlla na ko dolli wattu allahu yàlla tabaraka wa taala yokk si lu di baril an naafilata naafila fii buyootihi ci ay néegam imtisaal ngir topp li xawlihi ñal wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam iza qada ndeem àggale na ahadukum kenn ci yéen asalaata julli bi masjidin ci jàkka fale ji xal na def li baytihi ñeel néegam nasiban ab cër min salaatihi julleem nga fa inna allah naka yàlla taala jaahilun aji def la min salaatihi julleem nga fi baytihi ci néegam ba xayran aw yiw wali qawlihi ak ngi wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la an usalli bu may jullee fii bayti ci sama néeg ahab moo gën a sopp ilay jëm ci man min an usalli ci ma jullee fil masjid ci jàkka ja illa an takuna ndare bu dafa nekk moom julli ga maktubatan di jullik farata wali qawlihi ak ngi wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu rajuli jullik waaja fii bayti ci néegam nuurun leer lay doon fa nawwiroo kon dee leen leeral bu yootakum seeni néeg ci xeeti julli wali qawlihi sallallahu alayhi wa sallam fadlu salaati rajuli gënug julli ga waaja fii baytihi ci néegam xalaa salaatihi jullim nga xaytu yaraa fam koy gis annaasu nit ñi ka fadlil faridati mi ngi mel ne gënug farata xalat tatawaxi ci coobarewum mu ne sëriñ bi yàlla na ko yàlla doole sàmm gën ko fee yàggal dafa daan baril ay julli naafilaam ca ay néegam maanaam ci biir kër ga lu bokkut ak julli farata ca jàkka ja ngir topp li yonante bi ne woon kenn ci yéen bu noppee ci julli farata ci jàkka ja la muy naafila na ca jox ab néegam wàllam mooy naafila yi moom na cay am lu muy defee ca néegu boppam wala nga ne ci kër boppam ndax mu ne nit julli ga muy julli ci këram mbaa ci ab néegam yàlla da cay def aw yiwu rëy rëy mooy daal yàlla dafa fonk lool naafila te defe ko ca néegu mbaa ci kër ga bañ koo defee ci jàkka ja ak la hadis ba wax ne yonent bi dane woon gannaaw bu ma jullee julli farata moom ba noppi lu ma nara naafila def ko ci sama néeg moo ma gënal defe ko ci jàkka ak ba mu ne naafila ci sa néeg naafila gi lépp leer lay doon kon nag da ngeen di bari la naafila ci seeni néeg
ndax ngeen baril leer ci seeni néeg ndegam naafila ci sa néeg leer la kon loo gën a baril naafila ci sa néeg rek leer gën a bari sa néeg ak bam ne jullee ci sa néeg nga xam ne kenn gisu la maanaam naafila ci sa néeg mbaa ci sa kër foo xam ne yàlla rek lay gis ni mu gënee naafila fuñ lay gisee mi ngi mel ne ni farata gëne naafila jullig naafila ci foo xam ne kenn du la gis ni mu gënee jullee naafila fuñ lay gisee mi ngi mel ne rek ni farata gëne lu dul farata nga xam ne jaam baa ko coobarewoo wa yàq fii dana doy hada cheikh bi li sëriñ raxaahu yàlla na ko doolee sàmm allahu yàlla minal muhaafadati ci sàmmoonte xala diine ci diine wala xadari ak ragal ga xale yi ci moom xaw fuufoo ragalam ga min ali cheikhi chidiya ci ñooñ cheikh chidiya añ yóbbu yoxoo ñuy sànk alayhi ci moom diinahoo diineem fa innahoo naka moom fii muddati jitimaahihi ci diirub dajeem nga maaxum ànd ak ñoom zamana sukk naaxu jamonoy dëkkam nga fii ardil bayaadini ci suufus waa gànnaar ya nit ñu weex ña lamma araadoo ba ñu bëggee kasrata raxiili barik laxas ga li annahum ngir naka ñoom ahlu baadiyatin ñooñ àll lañu wala yeliixute du yell bihim ci ñoom toolul muqaami yàggug sax ga toolul muqaami ataahu dikkal na ko siidil muxtaar ibnu cheikh siidiya muhammad waxaalte mu wax la hoo ñal ko innahoo nakali mbir moo di la budda mënta ñàkk min raxilihi ca laxasam ga maaxum ànd ak ñoom famtanaxate mu bañ wakaanata nekk na mimma di bokk ci li nga xam ne aja baxoo tontoo na ko bi ci moom an xaala ba mu waxee loxoo ñeel ko bay nii nekk na sama diggante wa baynakum ak seen diggante mahabbatun cofeel goo xam ne laa tuum kasu deful firi xuraaha ay buumam deful caqar ci ay buumam min jihati dunia ci wàllum àdduna walakin waaye yan kusu dana fecci dana taqar ci xuraaha buumam ya baaduma lenn la nga xam ne yashxalu dana mën a gàllankoore ani taxal lii wali su wéet ga li ibadatillahi jëm ci jaamu yàlla at taxal lii rekkiku maanaam fab lépp jëmee ci jaamu yàlla fa taraka xoote mu bàyyi ko waqaal te mu wax la xoo ñeel ko ante yow laa yarifu du xam xaqiiqataka sa dëgg-dëgg illaa xaaliquka ndari sa aji bind mu ne li nga xàmmee ne sëñ bi diineem jaraloon na ko lu ne dara jaralu ko li dox digganteem ak diine li nga koy xàmmee mooy nee na ba mu nekkee gànnaar nekk ak Cheikh Sidiye ñoom te ñoom ñu yore ak jur topp àll bi nga xam ne duñ yàgg fenn fuñ nekk rek ba mën faa sàmm jur ga nekk fa bu loolu jeexee ñu toxu jàll feneen te sëñ bi moom loolu du mbiram miinu ko ñu dogu ci ne ko nag bu dee dem rek faaw da ngay ànd ak nun duñ la bàyyi am benn yoon nag ñu dogu ci bàyyi ko ci barab boobee dem feneen Sidi Muxtaar ñëw ne ko ay ca nan dem sëñ bi ne ko déedéet man duma dem mu ne bokk na ci la ko sëñ bi tontu dane ko cofeel gi nga xam ne yàllaa ko def suñu diggante te jëmmam rekk tax moom dara àdduna du ko yàq ñi ko mën a yàq nag mooy lu nar a dox sama diggante ak jaamu yàlla moom du ma ca bañ dara ne Sidi Muxtaar daal di ko bàyyi ne ko yow daal yàlla moo la bind rek moo xam sa dëgg-dëgg
wa kaana nekkoon na min dhahabihi ngir demam nga maanaam jeexam nga fillaay ci yàlla annahu naka moom rubbama sa'ala baraana mu laaj waxta duha ci waxtu yor yor hal balagat ndax jotna salatul maghrib julik timis rubbama daha baraana mu woo muridan ak taalibe muridan wa ida ata bu dikkee yaqul day wax la ñeel ko ma haajatu ko luy sa soxla fa ida qaala bu waxee la ñeel ko innahu naka moom daxaaxu woona ko yaqul day wax la ñeel ko ma xalimtu yëguma bi daalika ci loolu mu ne sëñ bi ni mu jeexe woon ci yàlla nga xam ne day toll ci jamono yoo xam ne du yëg lu may yàlla loolu tax na daanañu toll ci waxtu yoor yoor muy laaj naa ndax timis daa jot ñu toll ci yor yor rek mu naa ndax timis daa jot fekk booba fam toll ci digganteem ak boroomam yëgul lu may boroomam yëgul fi waxtu yu toll mu ne it àggoon na ci yooyu jamono daana woo kenn ci taalibe yi ba mu ñëw bu ñëwee mu ne ko lu mu doon mu ne ko yaama woo mu ne ko yëguma fu ma la wooyee dafa mel ne nag loolu ci ay jamono la woon xëy na ci ay tolluwaay rek la woon mbir mi daan àgg ci moom ci foofu taamiruhu lii mooy waxtaane ak dundalam di awqaati ñeel waxtu ya wa amma kayfiyatu taamirihi ndaal melaw ak dundalam lil awqaati ñeel waxtu ya fa innahu naka moom kaana nekkoon na yastaamilu di jëfandikoo awraada kathirin wir di ñu bari minal a'immati ci kilifa ya fi awqaatiha ci seeni waxtu wa nawaafilaha ak seeni naafila wa wazaifaha ak seeni warteef wa ahsaabaha ak seeni dog xala awraadi ànd ak wirdam ya alxaasati aj jagoo ci boppam wa nawaafilihi ak ay naafilaam wa kafaati doy na bihaa ci ñoom kasaratan ci ak bari mu ne sëñ bi nim daa dundale waxtoom doy na waar ndax moom ci boppam ay wirdi boppam ak naafilaam rek dafa bari loolu doy sëkk ak bari ba noppi nag mu boole woon ci di jëfandikoo wirdi kilifa yu bare bari te cay sàmmoonteeg waxtu yaag naafila yaag ya ci aju yépp nag boole ci di jëfandikoo xeeti dog yi nga xam ne yenn kilifa yi ñoo ko def yàq si mu dana séddale azamaana jamono ja bayna salaati diggante julli wa zikri ak tudd yàlla wa tasnif ak taalif wa mutaalahatil kutubi ak yër téere ya wa tilaawatil qur'aan ak jàng al qur'aan kullu waahidin leen lu ne min haza ci lii lahoo ñeel na ko waqtun waxtu xaasun wa aji jagoo laa yashxaluhu du ko gàllankoor an walis ko shay'un dara wala hoo ñeel na ko xiddatu masaaxifa lu bari ci ay kaamil toxtamee def na leen wàcce baada kulli faridatin ci gannaaw gépp jullit farata ma annahu ànd ak naka moom laa yaxfulu du sàggan xan tafaqudi axwaali diifaani walis nemmiku mbiri gan ya wal muridiina ak taalibe yi wa ahlil xawaaiji ak ñooñ soxla ya wa zuwaari ak way siyaare ya mu ne sëñ bi daan séddale jamonoom am lum ci féetale julli am lum ci féetale zikkar am lum ci féetale taalif am lum ci féetale yër téereem bëgg yër ak lam ci féetale nag jàng alquran leen lu ci nekk da ko wutal waxtu woo xam ne bu ci àggee rek faaw mu def ko dara du ko ci gàllankoor te teewul daan wàccelu ay kaamil yoo xam ne gannaaw jullit farata gune biñ ko sëlmale rek wàcce kaamil yooyee te kat loolu lépp teewut muy nemmiku gan ñi di nemmiku taalibe yi di nemmiku waroom soxla yi nga xam ne ñoo jóg ngir ay soxla ak ñi nga xam ne ñoo ñëw rek ngir siyaare moom daal ni ko suñ ba si waxee dafa jeex ci yàlla yàlla wuutu ko ci léppam waaye li nga xam ne moom la daan yenu ci waxtu wu ne ci dara du ci rëcc lu ko yàlla jagleeloon rek la
ida xaraja bu génnee minal masjidi bàyyi ko ci jàkka ja yusri on day gaawal fil xatt wi ca jéggi ga maanaam ci na muy jéegoo ay tànkam baynal biyooti ci diggante néeg ya wal masjidi ak jàkka ja wala yatakallamu te du wax illa bi zikrillahi ndara ci tudd yàlla wa yasjuru te dana jàjj man badaahu ku ko bëgg a jëkkee bil kalaami ci wax fil masjidi ci jàkka ja mu ne sëñ bi nag bu masaa génne ci jàkka ji day jéegu yu gaaw gaaw ci diggante néegi kër yaag jàkka ja tayit du wax dara lu may turu yàlla bu nekkee ci jàkka ji ku bëgg wax ak moom sax ci biir jàkka ji mu daal lay teel a jàjj qaala Abdul Wahhab ash-Sha'raniyu fi lawaaqihi al-anwaar al-qudusiyya i'lam xamal yaa axi yow sama mbokk anna shaariha naka aji yoonal ji sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qad jaala def na xifata mashil xabdi waaye fukk doxuk jàmba ilal masjid jëm ci jàkka ja xalaamatan mi màndarga xalaa sixati imaanihi ci wérug gëmam wa kamaalihi akuk matam wa jaala te mu def ci xalal mashi diisug dox ga ilayhi jëm ci jàkka ja xalaamatan mi màndarga xalaa daafi imaanihi ci doyadi gëmam wa naqsihi akuk wàññikoom wa nifaaqihi wa naqsihi ak wàññikoom wa nifaaqihi akuk naafiqam intaha minhu mu ne Cheikh Abdul Wahhab ash-Sha'rani wax na ca téere ba tudd Lawaaqihul Anwaar ne sama mbokk maa ngi la yëgal ne yonente bi day moo leeral ne ab jaam bu dox jëm ci jàkka ji rek ci la ñuy xàmmee mbiram bu fekkee dox ba day jàppandi ci moom lool bu dox jëm ci jàkka ji ànd ak goyef ànd ak cawarte loolu tegtal la ci gëmam gu wér ak gëmam gu matamat waaye nag booy dem ci jàkka ji di tàyyee la ka dox tànk yu diis tegtal la ci gëmam gu doye di gëmam gu manki ak naafiq gu nekk ca moom wala qad ahsana rafetal na acheikhu sëriñ ba abu xayyaan fi dammi qawmin ci ngàññ aw nit bi xawlihi ca waxam ja ne wa man tasaboo askan wuñu ilal islaami jëm ci lislaam illa li sawni dimaihimoo ndara ngir ñongal seen deret ya an laa tusaala bu def leen yolal maanaam bu def leen tuur ñoom deret ya fa yatoona te ñuy dikkee almanakir ya ñu sib ma ya ñu bañ ci sharia fii nashaatin ci ak cawarte wa yatoona te ñuy dikkal asalaatu julli ga waxum te mbir moom ñoom kusaala way tàyyel lañu mu ne Cheikh Abu Xayyaan ca tafsiram ba andi na fa bayit yoo xam ne da ko andi woon rek ngir leeral te yaari bayit yi ci la bokk waaye nag moom ci boppam waxu leen yaari bayit yi moom ci boppam waxu ko ba mu tolloo ci di firi wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala ba yàlla wax naafiqiina buñ jógee jëm ci julli dañuy tàyyeel ci la andi bayit yooyee di ca wane mbirum naafiq yi ci mbirum julli naafiq yooyu boo gisee ñu wax ne ay jullit lañu di askanu jëm ci lislaam dañoo bañ rekk ko tuur seen deret la yàlla bañ moom dañuy waaxu jëm ca ànd ak cawarte bu jaral leen lu ne te nag julli moom jaral leen dara buñ cay jëm dañuy tàyyeel lool ndax rekk safu leen faalewuñ ko wa kaana nekkoon na xafidahullahu yal na ko yàlla doole wattu tabaraka wa taala laa yufaariqu du teqalikoog alwudo njàpp ma saaxatan ci wenn waxtu wa mimma bokk na ci la nga xam ne axbarani xibaar na ma ko man koo xam ne asiqu dinaa dëgërlu bi kalaamihi ci waxam minal muridina ci taalibe yi ne ànd woo naka moom maara aahu masu koo gis fii saalifi zamani ci aji jiitu jamono wala fi xadiisihi du caagéenu ci aji yeesi jamono salla muy jullee bi tayamumin cib tiim lima ngir li nga xam ne warada rot na fil xadiisi ci addis min at tarxiibi ci xemem loo fil wudu'i ci jàpp wa tajdiidihi akuk yeesalam qaala sallallahu alayhi wa sallam
inna ummati naka sama xeet yi yu doxaw na def na leen woo yowmal xiyaamati bis penc xurran yooyu weex mu xajjalina tey ñu defal ay jébbu min azaaril wuddoo ci jeexiti njàpp ma wa fil xadis nekk na ci hadis tabluxu dana jot alxiliyatu takkaay la minal mu'mini ci aji gëm ja xay si yablux fu mu daan jot al wuddoo njàpp ma wa fil xadisi man tawadda aku jàpp fa ahsanate mu rafetal al wuddoo njàpp ma xarajat génn xataayaahu ay ñaawteefam min jasadihi bàyyi ko ci yaramam xataa taxruja ba dana ñu génn min taxti azfaarihi bàyyi ko ci ron weexam ya ay weexam mu ne sëñ bi moom daaw tàggum njàpp benn yoon am njàpp daaw ci julli yaari farata ndaa wax ne buur kenn du ko ganalee yàpp wu xëbbu yàpp wataboor yàpp yees lañu war a ganalee buur loolu taxoon na julli farata bu ne faaw da koy jàppal njàpp mu yees mu ne am na ko ma doyloo lool ci taalibe yi mu ne ma mës a gis mukk sëriñ bi mu tiim du ci jamono bu jëkk ba du ci jamono yu mujj yi mu ne nag boo delloo ci hadiis li muy wax ci ngëneelu jàpp ak la muy wax ci yeesal njàpp bokk na ci kon la taxoon sëñ bi farloo noonu ci di yeesal am njàppam saa yu nekk bokk na ca hadiis ba ne sama xeet yi bu ëllëgee dañ leen di xàmmee ci buñ masaa di laab fa ndox ma yem day leer naññ gën a leer la bokkute loola ci deru yaram wa xurran way weex al xurratu dana di firi pelle weex weex bi nekk ci jëhub fas at tahjiil jooju nga xam ne ci la mu xajjalin bàyyi ko koy wax jébbu ñi am xam-xam ci jur xam ne muy wax fasu jébbu ci misaal mooy am ay weex weex ca tànk ya daa wax ne xeetam yi bu ëllëgee buñ taxawee bis penc lim leen di xàmmee mooy leer gu seeni kanam ak seen barab yi njàpp yi di leer leeraay bu ràññu ko nga xam ne buñ masaa di jàpp fa ndox may àgg rek dina leer leeraay bu ràññu ko boo xam ne ci la leen di xàmmee cër yi nga xam daal buñ masaa di jàpp ndox ma da cee àgg day gën a ràññu ko ci leer ci la ñuy xàmmee ñu bokk ci sama xeet wi am benn hadiis mu ne ab jullit bu ëllëgee buñ koy defal ay takkaay fépp foo xam ne am njàppam daana fa àgg rek xeet takkaay yi ñu koy takkaayal dana fa àgg ak ba hadiis ba ne ku jàpp te rafetal njàpp ma daal set wecc ci ay ñaawteefam dane ay ñaawteefam génn ci yaramam ba sax ñaawteef yi génn ca ron weya day wax rek ku jàpp nañ ko diglee ñi nga xam ne moom lay sete wecc ci mboolem xeeti ñaawteef yi wa fil hadis aydan lawla an ashuqa bul ko nag ma bañ a tiis ma bañ a jafeel xalaa ummati ci sama xeet wi la amartuhum kon ma digal leen inda kulli salaatin fa gépp gu julli biloo dooy ci njàpp wa in kaanu ak doonte nekkoon nañu xayra muhdisiina duñu way tojle hadis boobu ne damay bañ a teg sama xeet yi lu metti lu leen di andil coono bu rëy waaye kon dama leen di wax ne julli gu ne bala ngeen ko julli rek jàpp leen doonte sax tojlewu leen jàpp leen rek njàpp mu yees mu di ak yeesal wa fii aydan man tawadda aku jàpp ala tuhurin ànd akuk laab kataba kon bind allahu yàlla la xooñeel ko xashra xasanaatin fukki yiw am na hadiis bu ne ku jàpp te fekk mu ameem jàpp yàlla bindal ko fukki yiw maanaam ku jàpp kaw yeesal rek nga xam ne fekkoon na ko mu ameem jàpp yàlla bindal ko fukki yiw wa fii aydan alwudoo njàpp alwudoo ci kaw njàpp nuurun leer la
ala nuurin ci kaw leer am na hadis bu ne jàpp ci kaw njàpp maanaam jàpp te fekk nga amee am njàpp leer la ci kaw leer al wudu xalal wudu yi nuurun xala nuur al xiraaqi day wax ne gisu ko fenn fiñ ko mën a tudde ci hadis ne ci hadis la bokk wayru waa def na nettali anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala yaa bilaal yow bilaal bi ma ana ci lan sabaqtani nga ma jiitoo ilal jannati jëm àjjana inni naka man daxaltu tàbbinaa albaarixata biig aljannata àjjana fa sami'tu ma dégg xashataka kàddug sa yëngutu amaamee ci sama kanam fa xaalte wax bilaalu yaa rasulallahi ma addantu nodduma xattu mukk illaa sallaytu ndare ma julli rak'atayn ñaari rakka wala asaabani te jotuma xadasun am toj xattu mukk illaa tawaddatu ndare ma jàpp indahu fa moom fa xaalate wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi haza ci lii balaxta nga jote loolu mu ne daañu net leen yonante bi daa mësa wax bilaal ne ko waaw xawma rek noo def ba jiituma àjjana biig dama dugg àjjana dégg nga yëngatu na nga doon yëngatoo ci sama kanam ma di ko dégg ba xam ne kon yaa ma jiitu àjjana waaw loolu noo def ba am ko ne ko ah xam naa ne day saa yu ma tojlee moom danaa daal di jàpp fa saasa te it saa yu ma noddee danaa daal di julli ñaari rakka yonent bi ne ko loolu de moo la may loolu wa kaana nekkoon haada cheikhu bi li sëriñ xafidahullah yatajannabu di moytu xalaawaati taxaami neexiiti ñam wa sharaabi ak naan min mujahadatihi ngir ak jihaatam ak di nafsihi ñal ba kanam sami'atu déggoon naa ne annahu naka moom fi zamani dahabihi ci jamonoy demam nga ila ardil bayaadini jëm ci suufus naar ya al awali dem ngay aji jëkk laqiya tase woon naag al waliya waliwa al aalima kay aji xam a cheikhate mooy sëriñ ba babam na muhammad ibni hamd wa raxabate mu yaatal bihi ci moom wa azamate mu màggal qadrahu darajaam wala maara ba mu gisee maara la mu gis min mujahadatihi ci ak jihaatam ak li nafsihi ñeel bakkanam xaala mu nekk urfuq ñawanteel bi nafsika ci sa bopp fa inni naka man araakat naa la gis tukallifuha ngay togg sa bopp maa loo xam ne laa tutiixu doo ko attan wa ataahu te mu jox ko shay'an dara min labani ci soow fiihi moom nekk na ca sukkarun sukkar fa abaate mu bañ an walis ko wa xaal te mu wax la foo ñeel ko maa duqutu mosuma misla haza lu mel ni lii xattu mukk maha kasrati labani ànd ak bari soow ma wa sukkari ak sukkar fii ardihi ca suufam sa mu ne sëñ bi nag ni mu daan moytoo lu neex ci xeetu ñam mbaa xeetu naan te ngir bëgg a jihaat ak bakkanam ngir yàlla rek tax lu yéeme yéeme la woon moo tax ba mu demee gànnaar ci yoonam mu njëkk wa dem ci wàll yoo nga xam ne ku ñu xamoon la babam nu xamdu dañ defe ne sax sëriñum naar boobu dafa fonk sëñ bi lool teg ko fu rëy rëy bi mu gisee nag ni sëñ bi di metitale bakkanam dina ngoo jëfandikoo dara lu neex mu ne ko li nga teg sa bakkan ëpp na wàññi ko waaye falal sa bakkan tuuti daal di koy jox nag soow moo xam ne dañ ko seral ba noppi def ci suukar moom daal soow mu baax a baax la ñu sukkar ko ba mu saf mu jox ko sëñ bi ne ko lu mel ne lii mësuma koo naan mukk mu ne seetal loolu rek ak ni nga xam ne moom la soow ak sukkar baree ci barabam moom sëriñ bi ak nam ko yombe te rek daw ko jëfandikoo sëñ boobu dafa dogg ci ne ko faaw rek nga jëfandikoo ko
ba sëñ bi mujj jëfandikoo ko. taalibe sëñ boobu na ko waaw lu tax nga di ko gàcci naan soow mi te yow xam nga li tax mu ne du ko naan nee na yàlla tax ak jihaat ak bakkanam mu ne leen damaa xam ne yàgg naa gar bakkanam ba nga xamee ne jekki-jekki def lu mel nii dana metti ci moom lool ndax jihaat ak bakkanam moom tàmm na ko mettitul ci moom kon nag def lu mel nii tey jii mooy gën a metti ci moom te xam naa ne da ci dolli ko ak dëgër ci wàllu yàlla da ko yokk waaye du ko wàññi. boo delloo ca Irwaa Nadim net li woon na fa bi doomi sëñ bii ñëwee njaareem gane si sëñ Tuubaa bëgg ci moom lool di ko defal teraanga yu rëy rëy ba àgg ci attaaya te fekk na moom mi doomi baaba moomee daawul naan attaaya te moom it jihaat ak bakkanam rek moo tax mu bàyyi woon attaaya. sëñ bi talal ko kaas ñu ko xam ne ko moom day daawul jëfandikoo attaaya. sëñ bi ne ko attaaya dalaa jigut ci wàllu wérug yaram mooy dalay wàññi dara ci wérug yaram am na nga koo bàyyi ngir yàlla rek jihaat ak sa bakkan ne ko waaw dama koo bàyyi rek ngir yàlla ngir jihaat sama bakkan. sëñ bi ne ko naanal dogu ci ne ko faaw da ngay naan du la wàññi dara moom itam mu daldi mujj naan. sëñ bi dafa daldi ree ndax fàttaliku la xewoon digganteem ak baayam moom mii nga xam nga baayam da ko doon jox soow mu sedd moomee te saf suukar sëñ bi bañ